buntu bu bes da ubbi le ubbi wat na ko abonné len wa mam jay sa boy partage len ko ngén abonné sonu na tej nañ sama compte sénégalais sincère nañ bax nañ bëgg nañ sen nawlé té machallah damay gis chaque jour bu yalla sax bu nit bu amé problème tok kon dafa nek sama dafa am genre nit yo xamni yalla dalena moñale ak ay ciow am genre nit yo xamni yalla dalena moñale ak ay wax am genre nit ño xamni yalla dalena moñale chaque jour bu yalla sax dañ leni tudd yaay deg mais ya des sénégalais yo xamni dañuy soutenir doomu adama dañ leni tatangal doomu adama parce que problème nit ki boko gëna bëgg yok problème dag na am problème yow nga yokkat ko problème tubarkallah machallah kon dañuy sante sénégalais bu baakha baax di len wax je t'aime fort I love you I don't me tubarkallah ndax xam nga lutax ma chérie nit bo né xawma numa ko def nim la defa tax te sénégalais ni ngeen ma def barki sayidina mohammed dama tok ba ci yag ma xol tiktok bi sama yaram bi daw xam nga lutax sama yaram bi daw motax chaque jour bu yalla sak mané len dé len nek ci voix normal gis nga voix normal bo ci nekké bul tiddu ragal sam papa moma mësa wax lool bima nekké xalé munema mam mané ko ah munema yoonu deug ku ci nekk mané ko ah munema bul tiddo ragal mané mu bar paré munema yoonu voix normal bo ci nekké mané ko ah munema bul ragal bul tit tabarki sayidina muhammad ki ngeen andal dafa nakaré andal parce que kay nak ma wax la kay nak ma wax la damay wax ay bal man suma daggé sama direct suma togué ba sia dama nan ndax man li man mako wax donc dafa am genre nit yo xamni non lañu mel dañuy wax lo xamni après gënonu len yaay deg mais dafa am genre sénégalais yo xamni dañu meun ci genre nit yoy parce que tay lima liggéey ci réew mi ak lima def ci réew mi ak yoon bima woné ci réew mi tay mënon ngeen ko faté yoon bima woné ci réew mi ndax tubarkallah nak kay ma yegal ku ñëmé dañ la dé mais sénégalais même buñu nango ak buñu nangul man amna luma def ci réew mi ndax xam nga lutax dama ñëw won xalé yoon wafa dëgg yalla saabu du foot bopam mais dama ñëw won xalé yoon wax leen dëggal leen seen bop parce que xam nga lutax nit bo jaaré fu metti mu metti lolu nga am voix bo xamni voix normal la nga def ko mu réussir war nga ko partager ak say mbokk sénégalais ma partager ko ak ñom te awuma ci lenn luma ci regretté ku dé ak sa bammel parce que xam nga lutax ndax tay nit mënul ñak joom yalla suñu borom rek modul joom te defna man mam jaay sa bo comme limay wax chaque jour defna heure yu bari ci rew mi amna ño xamni nak dañ ma bëgg ba samay heure duñ ko xol mais amna heure yu bari yo xamni man defna ko ci rew mi te suma paré la ci rendre compte di len wax na len chaque jour bu yalla sak rek dañuy jël lepp tek ko ci loxo yalla te gëm ni yalla suñu borom rek modul joom te yalla moñu sak te yalla sunu borom moy kun fa yakun yalla sunu borom moy kun fa yakun mom rek modul joom tubarakallah mais ñun amnañu grandeur bo xamni même buñu joomé dinañ taxaw tek ci kanamu sénégalais lo xamni dinañ ñu mëna nawaat dinañ ñu mëna respecté waat dinañ ñu mëna jox cër dinañ ñu mëna respecté waat dinañ ñu mëna jox cër parce que xam nga lutax ma wax la lool parce que déjà ya des choses yo xamni da ngay joom yow da ngay nangou ni carrément da ngay joom parce que dañ lay codiser parce que da ngay joom yaay deg mais bo joomé yow bul man lima bay ci rew mi ba toll ni mam jaay savon bi nga xewé ba tay xewi wo mam jaay savon ken xamul dafa am serigne mam jaay savon ken xamul dafa am galaj ma cher mbir mi du galaj du serigne xam nga lutax dama tok ci rew mi tok fi ak naturellement ma cher man fo bi nek ci xalé nekul ci man dama tok ci rew mi ak naturellement xam nga naturellement bi moy lan moy dama tok ci rew mi woné sama visage normal dama tok ci rew mi woné sama capacité dama tok ci rew mi won len man may kan motax awuma fenn sens interdit yaay deg so gisé tay detaayuma de mais damay sante ñenn ci sénégalais yi parce que dañu nan aduna so amé problème bala nga am ben discussion bu ndaw ñi lay soutenir ñoñu ñoy sa mbokk ñi lay soutenir ñoñu ñoy sa nit ñi lay soutenir parce que da ngay dékku parce que amna ño xamni du la sétan nga jalkati parce que dañ la bëgg amna critique yu bari yu ma dégg mais ñoñu bu len fokk dañ ma bañ da bañu ñuma xam nga lu tax bañu ñuma
parce que ki lay wax ki lay yedd ak ki lay jox cadre de morale koku bañu la ki lay yedd ak ki lay jox cadre de morale koku bañu la té man damay def erreur parce que jam la té ma chérie damay tal sama life bi ñaata personne ñomay sétane borom beut bu wex daf may sétane borom beut bu rouge daf may sétane borom beut bu marron daf may sétane borom beut bu wex tal damay sétane té nit mën ta ñak bañu joom def na fi erreur yu bari yo xamni dama joom mais man reuyuma ni carrément dama joom ñi ci sante yalla nak du ci jullu yonent bi bu baakha baax di sante suñu ñaari wajur parce que yalla bayyi wuñu heure buñu amé luñu nakari ci réew mi ba ñepp tax du taxaw diñu critiquer nit ñi méréñu ci saasi dañuy amaat ki nga xamni mom moñuy indi wat ci adina mom moñuy conseiller mom man bi sama téléphone bi ciowli baré ba tay amul kenn kuy taxaw ci aduna ne mam ndjay wax ak nang mom téléphone duma wuy téléphone ma tire sama téléphone ma len ko ubilon li fi vocal li fi appel li fi ay message xawma numu tollu duma lire message kenn duma wuyu kenn parce que xam nga lutax bëgguma ko yobbu samay wax wala bëgguma ku ne mam ndjay bama ko wowe li lama wax wala bëgguma ku ne mam ndjay savon daf ma expliquer dedet parce que xam nga lutax misal bi mën na baña sori ndax ku ci nek sa bop doyna la misal te ma chérie and bi fep lay soussé yaangi deg amna ño xamni suñ ma wowe téléphone dama leni jël parce que ya des responsables bo xamni duñu détail ya des responsables yo xamni dañ lay conseiller duñu détail ñom soxlawuñu lo am soxlawuñ ko bo yoron aduna ak li ci bir bëgguñu ñom nañ la wax deug dess ak yalla ñom nañ la wax deug dess ak yalla suñu borom nañ la wax deug dess ak seen dignité té nak ma chérie dignité bu déñé ci nit dara déssatu ci yaangi deg yeen ñi nga xamni da ngeen ma wo te jëluma len bu len fogné dama leena bañu jël en température bi tollon na fo xamni mënuma jël kenn parce que bëgguma détail man duma détail ma chérie man chaque jour dama leen koy wax man sama yaay buma méré lenn mo tax mu méré ma muy mam ndjay savon dafa sañ wax mam ndjay savon lu ko nakari bu ko waxul du am jam parce que xam nga lutax fowuma mo tax man munuma méré doomu adama paré di jakarlok yow ngay wax may ré té dama la méré man duma jar bob man li nga xamni mom la la wan man lolu moy sama jikko moy dama bari histoire luma bëgg wax tok fay joy dafa am nak ya des choses yo xamni dama leni tonto am ya des choses yo xamni duma len tonto parce que ma wax len ben affaire gis nga Sénégal fi ku ci nek sa nawlé moy sa gaynde té ku la matul nawlé du don sa gaynde man amuma kumay ragal awuma kumay tit te awuma kumay xef mais dama am nawle te kudul sa nawle du sa gaynde te aduna dañ fe nek yalla tek ni fi mais dafa am ñen ño xamni dañuy bëgg ñi duñu bëgg ñi dañuy bañ ñi bëgg motax sa jour bu yalla sakri ñun kul ak kuma mën ci doon defal attention nga prêter attention bu baaxa baax man ma chéri enregistrer ma du yomb parce que duma wax ak n'importe qui jël sama vocal transférer ko du yomb parce que du ngeen dégg ma wax ak n'importe qui parce que xam nga lutax bonuma rewuma fuyuma bewuma mais dama xam sama bop te olof ñay neena xam sa bop ci jaamu yalla la bok buguma kuma taaj buguma kuma wax ne luma nakari buguma kuma ne ka ya fi wax li buguma dara damay préférer ma tok sama self yaay deg amna nit ñoo xamni nak duma len meuna baña tuddu dedet Ahmed Cissé mom lay ndeuk tuddu Ahmed Cissé Mohamed Cissé borom andra buri Mohamed Cissé borom andra buri dañu amone ben discussion bu ndaw man ak mom muy xullok am kumu don xullol buguma tuddu sax turam am kumu don xullol daldi duglalé ma dal ne groupe bi ñom mam ndjay sa bon bokkon affaire yoy ma woko téléphone maneko ah man de ciow yag na am ci rew mi te musuma dugg ci say ciow te tay li bu amé ma dégg ci sama tour dina am luma nakari ñu wax ma wax ko cadeau yu rafet mu wax ma cadeau yu rafet mune ma mam ndjay maneko ah mune ma biscuit ni tay japp na la ngi sama dom doto deggati luma wax mu jew ci yaw jappé na la comme sama dom té bim ko waxé da ko jëfé waw mohammed
Mohamed Cissé borom angla bim ko waxe da ko jëfé ndax nit day wax dara té du ko jëfé yaay dég sen sel wax yé muy ñëw ba sama direct bi dé é yeen lay waxal dé kan mo nan ma tay yaay dég légui mu daadi may woñu waxtaan ba problème bi doré mu woma téléphone ñama mam maneko ah mune ma dama wéccante won ak yow ay cadeau té cadeau yoy boko dindiwul man duma ko dindi maneko deug la mune ma aduna bép daño taxaw né Mohamed Cissé duguna fi génn na fi expliquer maneko deug la mune ma dama gis ay problème ak ay ciow ci internet bi té buguma kenn netalima kudul yow sa jëm ji té buguma la dégg ngay wax n'importe quoi diko jëmele ci sa famille mané ko deug la mu yedd ma wax ma ay waxu nit pour te dire nit ding ko gis ci internet muy wax n'importe quoi di wax lu ko neex fekk bopam lay défendre dafa am nit ño xamné ay nitu deug lañ mu taxaw wax ma ay deug wax ma man mam ndjay sa bon luma meuna deug yedd ma wax ma aduna waxma fi ma wara jaar waxma fi ma wara tek sama tank nit ko xamne duma ko meuna baña tok barki sayidina muhammad bi ciowli amé ba tay mom la fi jël téléphone rose bi jaay greffage ak kan bay modou kan ñoñu la fi wuy téléphone man mam ndjay savon ci ño xamni ci internet lañu nek ma xamé len ci internet te waxuma ak ñom ñoñ la fi wuy téléphone Mohamed Cissé yedd ma waxma ci aduna ne ma doxalel ni te nak néna la ku la jitu ci ribéné bu xonku mo la mëna wax ban heure la ribéné bu la nox mi di wéx ku la jitu ci ribéné bu xonku la la wax mu yor patu naam mo la mëna wax kañ la ribéné bi di wéx mu yedd ma wax ma ay wax mu ne ma réew mii ma ne ko ah mu ne ma da nga fee liggéey te bëgguma nga xëy un bonjour yàq ko fi te bu la ko dara jaral ci àddina sénégalais moo mel nii dañ lay busqué pour nga wax waaye ak loo mënti wax ci àdduna contrôler sa bopp yedd ma yedd boo xam ni tey am na ci ñeneen ñu ma ko doon xaaree barki sayidina muhammad yow kan mooy seetaan direct bi foofu ah kuy seetaan direct bi foofu wistaa la waaw moom man employé la jeex na ma crème de visage daa jeex waaw yaa ngi dégg ma ne ko waa baax na mu ne ma bu ma la déggaat nga wax bu ma la déggaat nga def dara parce que dama laa jàpp te dara mënul tax ma bàyyi la waxtaan ak man conseillé ma ci àdduna wax ma ci lépp ma ne ko dëgg la daal di coupé téléphone am ma am benn heureur bu ma def ci sama diggante man ak Ndoye Kara bi ñu doon wax naan diw mooy bi ma naan ko daa am kuñ la bettal muy jëkkëru jàmm dañ la bett ak moom mu yedd ma ci côté yooyu yëpp ne ma mam ndjay ma ne ko ah mu ne ma doxalal sa yoon nga liggéey mu ne ma bu fekkee ni yàlla rek moo tax ngay liggéey te voix bi nga nekk normal na mu ne ma bul tiit bu ragal waxu sénégalais xam nga lan moo bon mu ne ma nga nekk ci voix boo xam ni normalul ba pare bëgg a affronter sénégalais yi loolu mënul nekk mu ne ko dëgg la kay mu yedd ma yaa de nit xaw ma nu ma ko mën a waxee nitu valeur nitu personnalité moo doon wax ak man parce que am na nit ñoo xam ne tey bu ñu taalee seen life kooku beneen nit la mais dafa am nit ñoo xam ne boo amee problème ak boo soxlaa koo waxtaanal dañuy doon beneen nit delloo si la ci àddina man moom daf ma bett tellement que awuma lenn loo xam ni dama koy jox wala ma koy may parce que lu ma ko war a may moo ma ko ëppalee waaye dama koy ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla aar yàlla na ko yàlla yiir ci daraje yi allaaji fàllu mbàkke
parce que expliquer na ma lo xamni ci aduna wax ma lo xamni ci aduna man jangat na ci kon mang koy ñaanal bu baakha baax cheikh ahmed cissé bu and la bouri mang koy ñaanal bu baax yalla nako yalla defal jamm yalla nako yalla sam yalla nako yalla ar comme nimu aré ndoxu koko ci kaw garab suma jigé fofu damay ñew ci rose rose mi jaay cheveux yi ci internet bi rose man ak mom xamanté wuñu musuñu demalanté musuñu dikkelanté musuñu wotanté téléphone ma def erreur mané ko lutax mané mom la jëkëram nongolo di way mais jabaram jiko nongolo doon way ñom ñaar dañu divorcé légui rose mi lay seyel té damay bañ nga def erreur ñu fogg ni da ngay gar walé wala da nga tek way bi pour moqué wala da nga tek way bi pour wax ak jiiré ñang ma dogugo ci yalla ak yonentou bi maniko barki sayidina muhammad maniko xawma soxna may xawma jili nongolo mi way way bi yalla nako yalla yeureum te xare ko aljana man mom la xam way bi neex ma dugg ci sama xol makoy tek sax jour diko way bari muy sama ko la yalla wa mais ma ko bitel yaangi ñom ak crème mes pieds yaangi deg munema ah maniko wa munema li de lañuy wax adina motax chaque jour bu yalla sak dañuy tumal doomu adama ndax tay yow bu fekkone ni watalo mané na xam nga xamo li dama nan complot la wala dara mané ko barki sayidina muhammad man amul kumay fay xaliss ci aduna ma yak doomu adama eh man luma nit meuna fay bo ñew fekk fi ani sant yalla bu baakha baax julli ci yonenti bi xam nga lumay ñaan gudd fan ak wër gu yaram ak wër la yalla mussel ma ci chat té yalla na ma chat sékhlu té man gëwuma chat bi na ma japp ndax ma jëk chatu sama bop man damay doulal sama bop fuma toll dama na may tok nan amna auto amna li amna xaaliss amna lepp ma jëk doulal sama bop kon chat duma japp ndax olof ñay néna chat mën na la dal mais bo chatul sa bop man da nga may ñëw di chatu comme ma chatu sama bop ñaari chat di ñoy dajé parce que déjà man damay doul ba doulal sama bop di chatu ba chatu sama bop yaangi deg legui sama chat man day ñew as yeen seen chat di ñew ñu dajé mu melni belu tan ci rek na teul yaangi deg mu daali may wax lolu bima waxé lolu compte bu bess la yeen ñi nga xamni yeenay sétan dé len abonné walé compte bu bess ta dé len abonné walé sama compte bé dañ ko bannir pour 5 jours dé len abonné walé yaangi deg legui perfect shop wax ma lolu ma bayyi wayu jili ñang bi tégatuma ko tegal non rek to len bind tegal len non tegal fof ci amiya bama paré bay defar gami perfection wax ma lolu ci la deugue tege wayu nongolo bi waye dama koy tegaat bamou neex xam ma lutax jili ñang yalla da ko may jabar ju bax man xamuma soxna may way bi moma neexon barki sayidina muhammad rose dafa def lo xamni yefi noble la woma ne ma mam ndjay maneko ah munema sigil so faible dañuy faible munema man suma neme ba tok ci internet bi di direct di wax ay gros mots di jaay sama bagage ci yow la ko gisse nga nek idole épaule mam ndjay savon maneko ah munema force mam ndjay savon maneko ah munema yow bul ya fous munema parce que jambar nga da nga ñoo won yoon ñun jigeen ñepp ci Sénégal da la wara dulo jukkal waxuma kaddu yo xamni dama ko japp te dara mënatul tax ci adina ma bayiko ndox olof yaay neena bo amé ay problème am ay wax kalay yedd ak kalay wo di wax ci lu baax ko koy sa mbokk te amna ñuma gëna jégué seuss ci man rekkata woowu ñuma waxu ñuma defu ñuma dara parce que ñi ngi tok di contane di zibilé ñi nan sama ak ko dal ñi nan dañ ko xaptal ñi nan dafa totlé barki sayidina muhammad la len giñal lu toll ni tarafatal ay ni la len giñal gis nga dom bo xamul lu ko yaayam boté ne ko jakk bokoy xol man duma koy totlé man duma ko xamni day fayit man duma koy torox na xam nga lutax barki allah di fallu makka ba jeeg di sey sama yaay dafa sey man sama yaay dafa am medaille sey salikhat sama sede la daño tok di an supukanga man salikhat sama yaay ak amiñay
sama yaay jël yel bi jox mako ne ma daggal ma mané ko daggaluma la muné ma lutax mané ko sa loxo bu kuñ bobu sama yaay ne ma ré salikata ngi ci direct bi duma bayam fa sama yaay xaxataay mané ko yow day muné ma a mané ko am nga médaille sey nga ba am médaille loxo sama yaay loxom dafa am ben handicap bu ci nek te ci sey lako jëlé mané ko yow da nga am médaille sey daggaluma la mu xaqata ma xata ma jël yel bi taggal ko tegal ko sama yaay re bay joy sali xatan ci bol bi budé limay wax mo mu ci bol bi ñuy ak budé limay wax du dëgg nako commenter fi sama yaay re barké allah ji fallu makka la la giñal ba jéggi liggéey sama yaay dafa liggéey man duma torox ci adina xam nga lutax man ñaar yi ma sékk ñepp dañoo baax man kima yar garmi la bété bété li ne ci man qui m'a yar moko def ci man gaynde forte liguey jamba am personnalité qui m'a yar moko def ci man waye dom bu magge debit debit ndayam te dom ndayam da ca bax bu koy nampal da koy xol man ba djeggi sey sama yaay da sey ba djeggi yanu pan sama yaay grand gal la yanu barki sey di namu xamé te man bu ngeen setlo vidéo bu ñëk ak bu muccu bima dalé direct ba tay kuma dégg day dégg mané sama yaay sam papa yaay dégg livreur bi wa ana mo na ñew yaay dégg mo tax ci aduna duma torox dafa am doom yo xamni duñu torox man budé benn fanu mbékté waxna ko sama nday dañu waxtaan kèn détaayul kèn xullowul kèn rayantaw dañuy waxtaan entre jigen ak jigen ñu ambiance waxtaan ma waxtaanal len parce que namone ngeen waxtaan bi ci man parce que fan yepp xam nga la dama ne yaama ne lay la la he ciow li histoire li ça va no def ya ci jamm ça va bien am ya yoro ci instant on va se mettre ça. Yaay deg est ce que yene ngi may deg bu baax dañuy waxtaan ci xel mu sel dafa am doom yo xamni bu aduna bi doon tukki duñu mësa torox bu fekke yoro tam na dem ci faatu yobugo ci faatu mu jox ko 500 da am doom yo xamni bu aduna bi doon tukki barki serigne fallu makke duñu torox xamal ta duñu torox ñoom seen yaay dafa sey seen kër baay man sama yaay ci aduna amul doom juy taxaw ci aduna diko toroxal dedet loolu du am parce que sey commerce la ku sa nday perte nga nelaw da nak fexena ba sama bikitu yaay dama wut contact calculer ba pare raxas ba mu set ma peinture jindaat yeneen bagage tugal sama marchandise yaay bi du lamb du lamb ci adina du lamb du lamb parce que man mi nga xamni tubarkallah duma tawam man ma dend ak tawam bima fekke magasin bi dama genné wat bagage raxas ba mu set ma peinture def kilim def lepp daal di tegg dugalat magasin bi def ko grossiste sey commerce la ku sa nday perte nga teddi nelaw yi sa nday perte xam nañ len dañuy wotti taxawal man bima nekké xalé ba ni ma tollu musuma dem ci lu bon musuñu musuma fanan Alla musuñu ma jeli barki sayidina muhammad ba sey jotté dama tok ma sey bu yalla wedde ma tok and ak yalla ak yunus tibek allah ci fallu makke sama ngor ba yalla ma yaat ma ci kër ndax tubarkallah ma salla kuma ne fondé la bëgg nga araw lo sa nday ndax jom ji min ci man fulle gi min ci man personnalité gi min ci man dignité bi min ci man dawuma dikuma taxawaluma defuma bi bëgg na bi ma ngi tok di liggéey and ak sama ngom tek ci diko sella bi may ñew dama japp ni japp la togalé yaay deg mu daali may wo ñu waxtaan man ak mom dama ko japp te dara mënatul tax ma bayiko ci kalaw be man ak mom biñu xamanté ak légui légui mu mat 6 ans ci kalaw be bima ko xamé ak légui légui mu mat 6 ans lima léni wax kon lima léni wax dama bëgg ngeen dégglu ko ci bes mi mo
ci kalaw be ñom fante bob motax ma xam ko ñu bok groupe WhatsApp bima ko xamé ci ñom fante bob ñu bok groupe WhatsApp ñu ñu nekk ci groupe WhatsApp bi di waxtaan di ambiance mu nekk ci groupe bi di ko tok may xakataay di retane nan ñom fante ki kan la nekata ci dalaw be koñ bi mu dekk yembal buun sama yaay fofu la nekk ci koñ bi di sey ak samay rak samay rak ku ci am jëkkeur nakata yaayam mo doon togg ci seen xew yi ñu mur leen ñu sey ñu nekk ay law be sama yaay ben jour ñu togg di waxtaan bama wax miss moy sama yaay mu ne ma ben miss xana du miss bi mako tek mané ko mom la mu ne ma miss ba ca buun mu ne ma man ma la xam ñu taxaw waxtaan discuter affaire yoy ñu sekk jamm nak daan demalante dikkelante ci kalaw be do am wax ju mu dem yopal mam ndjay do am wax ju mu ñew indi ci kalaw be parce que jamm lañu sekk ak sala ciow nak mënul ñak ciow mënul ñak te bañu xulowé waxuma bu jëm ci mom lu ñaaw mom waxul lu jëm ci man lu ñaaw bima amé ay wax wax yi bari ci internet bu wona ma téléphone ma mam ndjay mané ko ah mune ma bi nga nekké ci jamm nekk ci sa salam mané ko ah mune ma ngay dawal sa auto yor sa xaar ci tot rew mi mune ma déggoma ma wola bi ngay debbu rew mi ba melni sul ak bëjëk mune ma ah mané ko déggo mune ma déggoma ma wola waye tay dama lay wo parce que dama dégg ay wax té ma fekk la police bëgg comme ma fekk la police bëgg dama lay wax mam ndjay sagon bay internet bi nga nekk di joy mune ma man suma la waxon limay dund mam ndjay sagon té buma togué ci internet bi ma samba duma ko xamal ma demba duma ko xamal té buma fayé sama life bi laqatu joy ko ba teud dama samba duma ko xamal ma demba duma ko xamal mune ma and bi fune lay soussé nima ba nga nekké ci jamm ak ci salam wowuma la waye olof ndjay néna nit bu nekké ci safan nga yéné ko ko koku yé moy sa non waye nit ku nekk ci safan wowo ko li jëntu wo ko kokoy sa non waye bi ki nekk ci safan ki nga ki la wo moy sa bokk forte may tulli